mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa baaduhum yahmaduna horfa baadihum lakal mahamidu ya hamidu ya allah tawalana omrana sahilana badana wa hablana rusda wa tawfiq ya allah mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullah amati nañu mbégte ak kontaante bu baax a baax daal di teew ci dëkk bu tedd bi teew ci xadra bu tedd bi waaye teew ci makkaan wi nga xamante ni makkaanu yaakaar la kan moo fi ne ñu ne ki nga xamante ni mooy Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck bis bi nga xamante ni moom lañ koy defal te muy cantuk El Hadj Abdoulaye Seck di màggaluk Bamba Madinatu Salaam 2 fii ci diwaanuk Bamba Moussa mbokk yi tey ji nag di yemoog le 21 février 2025 waa Muxtaaruna TV àndi ceeg waa Akasa TV BM parce que dugg ci biir dëkk bi lañ bëtal leen lépp loo xamante ni dina fi tukkee moo xam soppe yi nga xamante ni bawoo neen fu ñu ne ñëw ci dëkk bi waaye moo xam ñi nga xamante ni tamit ay jaaykat lañu yaakaar ne bis bi kat bisub jaayukaay la ba tax na ñi jël seen marchandise indi ko ci dëkk bu tedd bi muy Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck day participer ci li nga xamante ni mooy économie réew mi waaw day participer ci li nga xamante ni mooy économie réew mi ndax tey bëri na ñoo xamante ni bis bi la ñu dàkk si fas yéene fee teew fas yéene indi seenum njaay fas yéene ko jaay ñëpp daal di kontaan ki nga xamante ni mooy Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck njabootam ki nga xamante ni mooy Cheikh Sidi Mamadou Bassir Seck andi ci rakam Seydi El Hadj Dame Ahmed Dame ak mboolem njabootu Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck yi moo xam doom yi ak sët yi ñooy maase ñëw fii nga xamante ni mooy hadra bu tedd bi nga xamante ni mooy Madinatul Salaam mbokk yi nag wax ju du bëri dañu daal di dugg ànd ak yéen dugg ci biir dëkk bi fas yéene leen xoolal lépp loo xamante ni dina fi tukkee fas yéene leen ko dënmal ngeen ànd ceeg Muxtaaruna TV ak Akasa TV BM gars yi topp leen ñu léegi-léegi lay doon jaa ngeen jëf mbokk yi ba tey ñu ngi fii nga xamante ni mooy Madinatul Salaam 2 waaye taxaw ak kenn ci sunu yaay booy maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. yaay nga fàttali ma tur beeg sant bi. Jaara Mbay. Daaro Mbay. Jaara Mbay. waaw yaay nga dëkk fii ci dëkk bii nga xamante ni mooy Madinatul Salaam 2. waaw. macha allah nan ngeen di waajale bis bi. gannaaw ñu ngi waaj rek préparé rek gan ñi da leen teral da leen teddal. da leen jox ñu suuru. ndeysaan ñu lekk ba suur naan ba màndi. ndeysaan kon bis bi bu dënmalee da ngeen di génn seen lal yi jox ko gan yi génn seen néeg yi jox ko gan yi bernde leen ba ñu kontaan ndaxte buñ demee am lu ñu nettali. waaw ñu ngi koy dañuy bernde rek. ndeysaan gan ñi lekk. naan ba màndi. ñu génn si néeg yi. jox leen. ñu tëdd. lu tax gan yi di leen woowee Bamba Soos. Bamba Soos. moom ñoo xam rek lu Bamba Soos dañuy kontaan bu ñëwee seen xol day set. waaw dañoo kontaan lu rek. ndeysaan da kontaan rek da ànd ak ñoom nag. sa mbégte ci El Hadj Abdoulaye Seck mbëggeel gi nga ko bëgg ci sa biir xol noo ko mën a tuddee. maa ngi koy tuddee rek gannaaw Abdoulaye Seck. ndeysaan Abdoulaye Seck. ndeysaan maa ngi koy tuddee nag ci sama biir xol. ndeysaan maa ngi koy sant di ko gërëm. di ànd ak ñoom rek nag. ndeysaan si bit bu ba pare. ñu ngi lay gërëm. jërëjëf Cissé. waaw Baye Babacar Cissé foo jugee. fu ma jógee. Madinatul Salaam gii laa dëkk. Madinatul Salaam gi nga dëkk. waaw fi nga juddoo. fi laa déedéet juddoo ma fi de. maa nga juddoo ca Màkka Garab Doxacca. ndeysaan. waaye nag Màkka Garab Doxacca. waaw. maa nga yaroo kër Bamba ca Daara ja. ndeysaan. waaye nag yàgg naa fi. ndeysaan yàgg nga fi. waaw fii nga defee sa lépp. muy Bamba Moussa. boo ma doon wax ci góor gu tedd gi nga xamante ni mooy Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck. mbëggeel gi nga am ci moom loo may wax. mbëggeel gi ba am ci moom yëpp léegi mënu ma la koo wax. ndeysaan ndeysaan. ndax dama da koo xam ne kii. dama dem ci moom ba jeex tàkk. si Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck. dem ci moom ba jeex tàkk. ndeysaan wallahi ndeysaan. ndax su ma lépp mooma. lépp a mën a. wallahi ndeysaan. te itamit fa ne koo xam ne kii. lépp lu mu la digal. nga topp ko. da nga ci jëriñu. wallahi ndeysaan lépp lu mu la tere nga bàyyi ko. bu soobee yàlla da nga sori loola. dund nga ak moom. dund naa ak moom. loo ñu baaxee ci ay jikko yu rafet yi nga xamante ni moom la làmboo woon. topp ndigal. bàyyi tere. bëgg alquran. bëgg mbokk. nangoo jaamu yàlla. di sàmm wanteeg néegu yàlla bi. waaw sàmmanteeg néegu yàlla bi. sàmmanteeg sarta yi nga xam ne moom la yàlla digle. yi nga xam ne moom la tere mu bàyyi ko. bis bi ñu koy defal ndax yeyoo na ko. yeyoo na ko bu fekkoon ñu mën koy duubal yeyoo na ko ba muy fukki yoon. wallahi dëgg la. waaw. waaw. dëgg la. bis bi ñu koy defal. yeyoo na ko lool. lan ngay soññee ndaw ñi nga xamante ni topp nañu Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck di ko xencu ngir mbëggeel ci moom. tànk yi nga xam ne moom la mag ñi def. bém xaksi bii. la ko gune yi yokk. te bañ ko wàññi. yéen mag ñi nan ngeen daan def. mag ñi. ku ci sëñ bi xoo. ñu dikk ne sëñ bi ne nga xëyu ko. boo dee dem. da ngaa sumi say daal daw. te boo sàgganee. kala xooti yaa ko fay jak. boo sàgganee kala xooti yaa ko fay jak. kala xooti yow kay yaa ko fay jak. nan ngeen daan def ak tool yi Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck yi. futteeku bi la bëgg a dee liggéey bi bëgg a dee rek. wallahi ndeysaan. ñàkk jëriñu. wallahi ndeysaan. ñàkk jëriñu. góor yàlla la woon. góor yàlla la goo xam ne. moom daf daan wax ne. ku ko ñaqal kem tar fatar xëy ni. lii ñuul ci we. sa yaram xaraam na safara. baay booy ñu ngi lay gërëm. waaw te moom daan na wax ne. képp koo xam ne kii. ñaqal nga ko. te àddina bii.
foo fi mën a nekk ci ñeeg dana ca gaay bokk te tamit su loolu jaadee wéy wala lu wax ne suma taalibe ci dina ñàkk defuma ko gàcce la ma def gàcce moo de yawmal qiyaam suma taalibe nar a dugg safara mënuma koy tudd wallahi ndeysaan waaw góor yàlla la woon góor yàlla lay gërëm baay booy baal na jërëjëf gërëm naa leen jërëjëf suñu xol dafa sedd ci suñu papa ji waxtaan wu neex bi mu ñu may waaye may ko mbokk taalibe yi may ko ndaw ñi nga xamante ni dañuy xenc Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck gars yi léegi ñu ànd ak yéen mbokk mi maa ngi lay nuyu ñu ngi lay dellu ziar ñu ngi lay dellu nuyu bu baax a baax nga fàttali ma tur beeg sant bi Babacar Kébé Babacar Kébé waaw Kébé fan nga jugee maa ngi jógee Ndimbu Taba di jàngale Santhi El Hadj Malick yaa ngi jugee Ndimbu Taba di jàngale Santhi El Hadj Malick waaw macha allah bés bi yàgg nga fi teew wala tey mooy sa première fois nga fi teew yàgg naa fi teew mën na juróomi at wala juróom benn at macha allah lan mooy waral sa teewaay ci bis bi dund xasaayid rek ñun moom dañuy dund xasaayid Sëñ Bamba yi ndeysaan dëgg la nekk jàngkatu xasida bu mag di roy Sëriñ Xaadim Kébé jàngkatu xasida ga waaw kon loolu xam naa ne kon sama waa ji Baye Zal Mbaye grand caméraman xam naa ne sama waa ji Kébé dañu koy may rek parce que yàlla dafa def mu sant Kébé ba noppi di roy Sëriñ Xaadim Kébé waaye nag laataa loolu xam naa ne góor gu tedd gi nga xamante ni moo tëdd ci dëkk bi di Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck nga xamante ni moom la ñu defal bis bi njabootam di ko def boo ñu doon wax ci ndaw ñi nga xamante ni dañuy xeeñ ci Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck di topp ku mel noonu nga xamante ni daan na sàmm wanteeg diine di jàngale di yar nit ñi di liggéey jaamu yàlla rek la nekkee woon boobu jaamu yàlla ndaw bu ko toppee ci yan tànk la jëm. waaw jamono ji moom dafa doon jamono joo xamante ni jamonoy jaamu yàlla la rawatina ci ndaw ñi wallahi ndeysaan ak jamono sabab xam comme li nga xam ne moom la ko Serigne Mountakha di ko digalee nit ñi nga xam ne foo toll jàng rek lay diglee nit ñi doon wax ne utlubul ilmi walaw bi siinin loolu la yonent bi doon wax waaye léegi jaratu dem ba siin ndax mag ñu baax ñi ñu ngi fi talabul ilmi farida ala kulli muslimin wala muslimaat waaye loolu yëpp dañ ciy conseillé ndaw ñi ñu gën ci góorgóorlu ndax ñu mel ni Bamba Moussa doon na dëkk boo xam ne doon dëkk royuwaay ci xam-xam ak ci lépp ñun nag suñu wasi la alaay Cheikh Bamba Dial Seck Siraaju Diin la waaye ñoom ñi ñëpp benn lañ bu programme yi amee dañuy ñëw feesal suñu yéene bu baax a baax a baax dañ fi ñëw di dugg ci baas yi di jàng dañuy ñëw it di barkelu ci bis bi ndax bisu borom xam-xam la xam naa ne fii dafa xat waaye boo ñu ko doon may dama laa di wax rek loo ñu may rek ñi bëggee ko ci ngir si Ahmadou Bamba waaw xanaa di yëkkati olofol bi nga xam ne moom la Serigne Khadim Kébé doon wéy rek lu mu wax naan ku may wéyal daam ma may ko ngalam su ngeen xamul daam dama di Bamba ku may wéyal daam Mbàkke may ko ngalam su ngeen xamul daam dama di Bamba xam naa daal xam naa ne mënuma wéy sax waaye li mu wéy dafa neex dëgg yàlla ba nga yëkkatee man mënuma laa xàmmee ak ki nga xamante ni mooy Serigne Khadim Kébé ci topp gi nga topp da nga koy topp ba niroog moom lu ko waral cofeel la wala yëg-yëg la cofeel yëg-yëg bu baax a baax ndax Serigne Khadim Kébé moom yàlla dafa def ñu doon ay doomu baay ba pare man ma bëggal ko sama bopp di yëngutu sa xasaay di guddeeg bëccëg nag donte la oustaz la damay jàngale école arabe mais dañ ciy nekk di ko topp bu baax a baax kon pour yow amul benn jànkat xasida bu ko féetee kaw non gisaguma ko moom moo dàq jàng ci moo dàq jàng ci jàngkat yi mais yow kese yaa ko dàq jàng déedéet non man maa ngi ci gannaawam di ko roy bëgg a mel ni moom nag saa su nekk ci loolu lay kii donte la ñëpp a mën a jàng waaye ku ci nekk am na jàngkat ñu ngi lay gërëm waaw ñu ngi lay gërëm bu baax a baax waa Akasa TV BM Akasa TV BM macha allah sama waa ji macha allah caméraman bi ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom it di ko bëggee bu baax a baax merci beaucoup grand macha allah kontaan nañu bu baax jaa ngi jëf gars yi ànd ak yéen ci seen télévision mag bi nga xamante ni mooy Akasa TV BM waaye nag ba tey ñu ànd ak kenn ci soldaaru Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck yi ñu fekk ko fi nga xamante ni mooy mbeddu Madinatu Salaam de Bamba Moussa sama waa ji maa ngi lay ziar. ñu dellu ziar bu baax. nga avancé tuuti nga fàttali ma tur beeg sant bi. Ali Seck. Ali Seck foo bawoo ba ñëw ci dëkk bi. Maka Sakumba. yaa ngi bawoo Maka Sakumba. macha allah mu mel ni kon yéen waa Maka Sakumba da ngeen bëgg Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck. waaw loolu sax. ndeysaan. def ko suñu xol bu baax. ndeysaan. tax ñun ñoo xam lu tax ñu bëgg ko ci moom. waaw. ndeysaan. yàgg nañu koy topp lool. sopp ko lool. ndeysaan. borom daraja la. bis bi bu dellu see du ngeen toog lépp lu ngeen yoroon da ngeen koy jël def ko ci bis bi fu mu leen mën ta fekk da ngeen ko fa déplacé wu ñëw ci bis bi lu ko waral. bëgg ko rek. ndeysaan. tax xam ne góor la daal. góor yàlla pire. góor yàlla pire. waaw góor yàlla pire. incha allah wallahi ndeysaan. ku ko xamul rek.
maam daa fekk ne da ngaa doon gone comme man rek waaye ñu ko góor yàlla yi waxee moom wax dëgg yàlla borom kemtaan la ñu delloo góorgóor ñaanal dëkk bi képp ku fi dajee ñu ñaan yàlla balaa déwén ci heure bi lépp loo mbébal nga am ko inshallah bak Seydina borom bis bi bak Seydina Muhammad macha allah maa ngi siyaar ñëpp ñu ngi lay gërëm ñëpp jaamu di ko sàkk si jaajëf siyaar naa ñëpp acca mbokk yi salaamaaleykum gars yi bëggee am mbégte kontaan ba tey yaakaar naa ne xam ngeen ni ñoo ngi fii nga xamante ni mooy Madinatu Salaam 2 nekk ci xadara bu tedd bi nga xamante ni mooy xadara Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck waaye nag bis bi ba ñuy commencé nee woon naa leen bis la bi nga xamante ni day jàpp ci li nga xamante ni mooy économie bi nga xamante ni moom lay réew mi di doxal ba tax na fépp fu waay mën a nekk bu ñu déggee bis bi jaaykat yi jëndkat yi dinañ déplacé wu ñëw ci bis bi ngir yaakaar ci lenn loo xamante ni mooy suqali seen gox fa sama waa ji maa ngi lay ziar. lay delloo ziar bu baax a baax. nga fàttali mu tur beeg sant bi. Samba Dieye. Samba foo jugee. man Touba Rigo Kaffrine laa jugee. Kaffrine nga jugee. waaw. yow yaa ngi door a ñëw ci bis bi wala yàgg nga fi ñëw. ma bis bi moom c'est la première fois ma soog ñëw. yaa ngi door a ñëw ci bis bi. foo déggee Madinatu Salaam Bamba Moussa. ah Kaffrine laa ko déggee. Kaffrine nga ko déggee. riir bi dégg ñu ne am na gaa màggal nga ne xaaral ma jug dem. waaw mu jaay jugee Misra dikk fi. ndeysaan. pour dàq suñu wërsëg rek. depuis kañ nga wàcc si dëkk bi. ban heure. depuis démb ay bor 18 heures yoo noonu. kon client yaa ngi ñëw. client yi waaw benn rek. client yi ñëw. client yi moom ñi ñëw benn rek. ñu ngi ñëw benn. waaw yu sore. waaw. gars yi nga coow ne client yi ñëwagul ñëw. dëgg moom xam nga léegi moom dëgg moom yaa ngi am. Sadio du ma jowaay du bëgg a wax. réew mi daal moo toll woon maam jaay yi demee dund nam demee woon gàmm yi tamit mooy loolu. surtout ren fi affaire yi toll. waaw bi bara moo tax na tamit maam jaay mi dafa métti daal li fi nekk bëritut jënd courant yeeg ñoom seen yooyu yëpp war naa gën a mën a woyof daal. lu tax yow rajo bi nga mën koo jëndee 5000 francs di ko jaayee 10 000 bénéfice bi dafa bëri. déedéet mënu nekk li mënu ma kaa jaay loolu li mu ci am lu gën koo bëri. moo ci amee 1000 francs si la yam. boo ci amee 1000 francs bénéfice da ngay doy. déedéet bu ko mën daal bu bëree ba bëri. si la yam. lu tax casque ngeen koy jëndee 200 di ko jaayee 1000 francs. casque kan ma wax loolu. loolu gaa yi koy wax de. sama waa ji yow casque du ngeen ko jëndee 1000 francs. non. casque 200 ngeen ko jëndee di ko jaayee 1000 francs. casque yenn saa mu génnee 300. casque ça dépend rek. ngeen koy jaayee 1000 francs. ñu koy jaayee 1000 francs yi des fois nga gis ko bëgg lu yomb. ñëw nga jaay ko téeméer xam nga des fois Saalum yi nga xamante ni dañoo naqaree jaay nga réew mu dëgër nii mooy loolu. te ngeen ne njaay mi doxagul. fii moom boo bëggee dégg-dégg. lekk gi moom macha allah yaay bañ moom. bamba soos gi moom yaay bañ. lekk gi bëri na. naan gi bëri na. njaay moom wax dëgg yàlla. mais nag grand caméraman di Djiné Baye Zal borom Akasa TV BM nga jégal ma de parce que dama bëri ay ciib damay def nii génn dugaat mais gars yi ñoo ko waral parce que dama fi gis ay gars yoo xamante ni wax dëgg yàlla ay jàmbaar la ñu dañu baw fa ñu nekk ñëw ci dëkk bi nga xamante ni mooy Madinatu Salaam Bamba yaakaar fi ak lenn loo xamante ni day koy dolleeku ci seen ayca voilà merci beaucoup gars yi nga xamante yéen a ngi bàyyi xel ci seen télévision bu mag bi di Mokhtarouna TV ci seen télévision bu mag bi di Akasa TV BM waaye nag ngeen àndi ceeg ki nga xamante ni mooy DJ Fata la voix d'or Forum Saloum l'espoir de sa génération ba tey ñaan di ceeg le grand caméraman Baye Sall Mbaye borom Wanar waaye nag sang bi maa lay ziar. waaw maa ngi lay delloo ziar di wax asalaamaaleykum waa Magal Bamba Moussa ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen wax ne Magal gi tey woyu su nañ ci Magal gi wax dëgg yàlla am na solo trop dëkk bi taale bi ñëw nañ teew nañ daan teewee jaaykat yi tam nag yegg si nañ waaye li jafe-jafe jaaykat yi nag moom li gën a am solo ci jaaykat yi mooy bëgg a jaay waaye njaay mi daa xaw a yéeme. njaay mi daa xaw a yéeme ndax moo tax yéeme njaay mi. yéeme njaay mi mooy dëkk bi dafa manqué xaalis. ndax dëkk bi manqué xaalis. waaw kenn ku ne xam ne Saalum mbay lañ am. te mbay moomu ren dafa xaw a gantu bi si gerte gi la. te loolu mooy développement wu Sénégal léegi moo waral jafe-jafe njaay mi ndax clients yi bëgg nañ mais bu ñu ñëwee bu ñu waxaalee prix yi ñuy fay moo lay xamal ne bëgg nañ mais amuñu loolu indi jafe-jafe jaaykat yi. macha allah waaw. nga fàttali ma tur beeg sant. waaw Ibrahima Sow la dëkk Joli. Joli nga jógee waaw Joli Manda. yaa ngi door ñëw ci dëkk bi wala yaa ngi fi ñëw. ñëw naa fi ay yoon wax dëgg yàlla.
mais daan na neex. waaw daan na neex moom wax dëgg yàlla. neexagul. waaw ren moom gisaguñ moom wax dëgg yàlla. neex incha allah waaw ñu ngi ñaan ziar bu baax ñu lay gërëm. waaw ñu ngi ñaan yàlla daal mu neex incha allah ñu ngi lay jaajëfal yéen itam. di jaajëfal waa télé bi. di leen béggee lool di wax ne nii la Sénégal maanaam ñëpp xam li xew. merci beaucoup. jërëjëf ak moom maa ngi lay ziar. sëñ Moustapha ñoo ngi dellu siyaare bu wér a wér. ndeysaan. ñu sant yàlla bu wér a wér. xam naa ne nga fàttali téléspectateurs yi nga xamante ni ñoo ngi lay seetaan ci télévision bu mag bi di Akassa TV BM ak Muxtaaruna TV yow yaay kan ak foo bawoo ba ñëw ci dëkk bi nga xamante ni mooy Bamba Moussa. dëgg la kay Moustapha. Moustapha ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax. dëgg la di julli si yonente bi. Muhammad sallallahu alayhi wasallam. bis bi moom wax dëgg yàlla moom sant yàlla rek. dëgg la lu tax ñu santee ko suñu borom subhanahu wa taala. wallaay ndeysaan. keroog ba nga xamee ni woo nañ ñu wax ñu ko. ñu ne suñ kéemtu lay kattan bu soobee suñu borom subhanahu wa taala. suñ kéemtu lay kattan lépp dañ ko si def. wallaay ndeysaan. ngir lan ngir jëmi Seydina Muhammad rek. sallallahu alayhi wasallam. ak bokk. moo tax rek. ñu bàyyi lépp luñ doon def. ñëw def ko. ngir lan itam ak bëgg borom bis bi. bëgg borom bis bi. te yàlla rek a tax ñu bëgg ko nag. kon na ngaa bëgg Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck. bu baax a baax a baax a baax a baax. ndeysaan. bu fekkoon ne dafa jaroon def teggi sama bakkan teg ko si. barke Nabil Moustapha dinaa ko def. ci mbëggeel gi nga am ci Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck. waaw wal asim te yàlla rek a ma tax ma wax lu may wax. wallaay ndeysaan dëgg la. sëñ Moustapha lépp luñ ko wax. ndeysaan xolam dafa sedd lii dafa daw yaram ci mbëggeel gi nga xamante ni moom la am si Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck gis nga tuur na sax ronqañam ngir mbëggeel gi mu am ci Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck mbokk yi ba tey ñu ànd ak yéen nekk fii nga xamante ni mooy Madinatou Salam Bamba waaye nag dajek suñu wóllëre suñu xarit ki nga xamante ni mooy Samba maa ngi lay ziar. man la ziar baax. Samba nga fàttali ñi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan yaay kan ak fan nga bawoo. man maa ngi Samba Seck. dëkk Makarab. bawoo Mak Sakumba waaw. ndeysaan. ñëw ci bis bi. teewee di sàkku ñaan. ci kilifa tedd gi fi nekk. di ñaan yàlla lépp luñ fi ñaan rek. yàlla nangu ko. barke Sidina Muhammad. waaw. bis bi nag yaay yàgg nañ ko def lool dañoo judd fekk ñu koy def. ndeysaan. suñu papa daan ko teewee. kon nag ñëw nañ. siyaare nañ gis nañ nit ñu baax ñëpp. siyaare leen sàkku si ñoom ñaan dugg si barab bi. sàkku fa ñaan. te yaakaar naa lépp liñ fi ñaan yàlla dina ko nangu. amiin wallaahi ndeysaan dëgg la. waaye di kontaan lool nag ci teew fi. ndax boo fi ñëwee rek yëg-yëg bi ñu fi am rek. fa tabaarkalla kenn xamul nan la mel. tey mooy première fois nga teew fi wala yàgg nga fi ñëw. non yàgg naa fi ñëw. waaye nag xaw naa fay géej. waaw mais xam nga ne saa boo fi ñëwee sa mbir dooleeku. bu baax fii mooy Madinatou Salam Bamba fii mooy Madinatou Salam Bamba boo fi ñëwee sa mbir day yokk. sa aaju faju nga yëg ko bu baax sax. ndax boo delloo da ngay xam ne jógee nga ci dëkk bu tedd sax. wallaahi ndeysaan dëgg la. boo xam ne nii dem nga fa ñaan say soxla. da nga koy gis nag bu baax a baax xam ne. ku baax nga fa fekk. macha allah daal maanaam daal bis bi. tuuti nañ ci wax nu mu mel. lépp mënuñ ko wax. waaw waaye mën nga maa wax lenn mbëggeel gi nga xamante ni moom nga am ci Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck. waaw am nañ ci moom cofeel bu baax sax. wallaahi ndeysaan. ñun nag liñ xam ci moom bëriwut. waaye alaaj mot li motu. ñun dañ nekkoon ak moom dëkk bu ñuy wax Tuwaa Saway. ñu nekkoon ak moom ak suñu pap chaque jour dañ ko daan gis. wallaahi ndeysaan. dañ fa daan dem. ay këllam ñu ndaw ñi dañ fa daan toog muy téye suñu cati baaraam di motañ di ñu ñaanal. te ñaan googu yëpp. tey jii ñu ngi koy gis. wallaahi ndeysaan. ku baax sax. wallaahi aussi. macha allah. waaw ku yàlla gërëm. wallaahi ndeysaan. macha allah loolu xam nga nag ñun moom dañoo mënewut wax nag. wallaahi ñu ngi lay gërëm. waaw merci beaucoup ok jaajëf. jaajëf grand Samba. mooy da ngay gis ñoo xamante ni dañoo indi seen i marchandise pour jaay waaye gan ya nekk fa wala jëndkat ya nekk fa ngir jënd sama waa ji maa ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay. xam naa client baa ngi laajte waaye laataa loolu dañ ñoo may tuuti rek. waaw amul boo ma doon wax dëkk bi kañ nga fi yàgg ngaa ñëw ci dëkk bi. dëkk bi waaw yàgg naa fi ñëw màggal si nag mais bii mooy sama deuxième année pour jaay. waaw mais daan nga fi ñëw rek. ngir màggal ñëw di màggal si waaw. mais ren da nga ñëw pour jaay. non daaw laa commencé njaay mi nag. waaw ren mooy deuxième fois bi. macha allah. dëkk bi neex naa jaayee. dëkk bi waaw sant yàlla bu baax de alhamdulilah mais xam nga ren moom jamono moo demee noonu. ren jamono neexul. waaw doo ko toole rek daaw. dëgg la. waaw noonu ren daal jamono neexul. waaw ren jamono neexul. macha allah waaye gis ngeen clients yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk. waaw ñu ngi sant waa clients yi moom benn ñu ngi ñëw benn heure bii nag njaay moom da ngay kon du gaaw. mais boo demee ba ay 4 heures jàpp ba ay. 5 heures 6 heures waaw 8 heures. heure boobu mooy liggéey bi. instant bi moom jaaykat yi mën nañuy toog di. dem dallu waaw dallu ji ba ci ndaayam ba ci kanam sax dañuy dem muur dallu ba heure boobu rek. amoon na jamono. waaw yàggul noonu sax jaaykat yi sama ba ma nekk guntaali bi man dama sonaloon ay jaaykat. dama naan jël seen alal rek est-ce que yéen guntaali bi ñu ngi leen koy def fii.
gune taal bi waaw ñu ngi koy def de. waaw même kay affaire yi kay kéemaan la moom boo bàyyiwul xel moom. da ngay xool rek sa bagage moom mbuus bi di wàcc. di gis ay tubéy muy dem. yuy dem di gis ay dàll muy dem. waaw moom da ngay surveiller moom boo kiiyee daal da ngay surveiller bu baax a baax. am ku nekk si ginnaaw yow nga toog si kanam di bàyyi xel. mais gan yi dégg naa ñu ne Bamba dañuy berndeel ba berndeel jaaykat yëpp. waaw loolu moom wax dëgg yàlla yàgg nañ koy dégg mais ba ñëwee tamit ba commencé gis nañ ko. macha allah waaw ndax am nañ benn cour bi fi nekk ñu koy wax màkk rëbdu seen daara bi daanaka seen togg yi moom dañ ne jaaykat yi ñoo ko moom. loolu moom sëñ bee leen ko sant si lu ñu dégg. mais wax dëgg yàlla dañuy gis suñ bopp moom si màggal gi bu dee añ ak reer ak ndekk yëpp dañ koy gis. maa ngi lay gërëm. ndax am na bool bi ne si ginnaaw nii sax macha allah. jeexagul jeexagul. waaw ñu ngi lay gërëm. waaw ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. merci beaucoup macha allah di nuyu sama mbokk mi nag Baye Sall. Baye Sall waaw le grand caméraman. waaw le grand caméraman le grand technicien. gars yi maa ngi leen di bëggee daal. merci beaucoup Akasa TV BM. ayca borom Akasa TV BM Baye Sall Mbaye yaa moom loolu merci beaucoup. mbokk yi jaa ngeen jëf nii lañ ko doon waxee woon bañu door nii leen ko defee ngir bégal leen yéen ñi nga xamante ni da ngeen dégg Madinatu Salaam Bamba yàgg dégg màggal gu mag la màggal gu mag a mag la màggal international la fi dëkk bu tedd la xadara bu mag la ñi nga xamante ni ñoom ñooy xadaratu Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck ñoo fi amal waaye na ngeen àndoon ci ki nga xamante ni mooy mon ami mon frère ki nga xamante ni mooy Zal Mbaye ki nga xamante ni mooy Baye Zal no stress ki nga xamante ni mooy Sall Akasa TV BM waaye ki nga xamante ni mooy le grand caméraman ki nga xamante ni mooy le grand réalisateur le jeune youtubeur Baye Zal Mbaye ak ki nga xamante ni mooy DJ Fata la voix d'or Forum Saloum l'espoir de la génération l'homme de tous les temps ayca Baye Zal ayca Baye Zal kii mooy Baye Zal Baye Zal yaakaar naa ne gars yëpp kontaan nañu. non Sénégal bég na àdduna bég nañu. ndeysaan barki Rasulullah liggéey nañu Bamba. dëgg la te waay Bamba ko jar nag. dëgg la ndax borom Bamba li mu liggéey Bamba. ñun buñ ko walisee fekk ci ko Bamba dañoo war a liggéey ndax ñun ñu nga dëkk ba Daaru Salaam naan nga dëkk Daaru Salaam. dëgg la kon li ñu wutee. kon ku liggéeyal borom Bamba. sa Bamba ji dina fa jaaree Bamba. ku liggéeyal borom Bamba sa Bamba di Bamba ngay keroog ngay xëy di Bamba lépp di béy di Bamba di Bambal Bamba borom Bambaay Bamba. wallaay de barke Serigne Touba kon gaay yi. topp leen ñaari seen i mag yi. Mokhtarouna TV. Akasa TV BM. ñu liggéeyal leen gën a kon yéen di dox seen mbégte ak seen i xalaat. fii lañ koy sampee. kii mooy DJ Fata. le grand réalisateur. jàmbaar bu mag bi. jaajëf yow yaa ma neex si DJ quoi. merci beaucoup merci beaucoup. ayca kan gaay léegi léegi